أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppi yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jamaa TV seen mbokk seen wëlër seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu si waat ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaan sunu ayu bakkan di sant buur bi nu may ñu fekkee di commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di julli di sëlmal ci sangu mbindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk julli yi ñu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay nekk rek ñoo ngi lay jox suñu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi nag xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew noonu la ñuy def it kilifa aada yi ci biir réew ak bitim réew ñoo ngi nuyu kenn ku nekk comme ci mën a doon foo mën a nekk ñoo ngi lay fekk fa nga toog di la jox suñu loxo xol ginnaaw bu loolu passé ñu nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri Ba di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm noonu la ñuy def it di nuyu sunu cameraman muy Souleymane ndeysaan moom it di ko jox wàccuwaayam di ko nuyu te di ko bégee Souleymane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay mais mbokk yi noonu la ñuy def it di dem ci benn groupe benn génération ñoo xam ne seen borom subhanahu wa taala moo leen boole ñu bokk génération tuddee suñu classe groupe ba ay cadre nekk fa ay boromi xam-xam nekk fa ñu am jom nekk fa ndax groupe bi ni mu baree mënuma citer tur yi kenn par kenn parce que day jël temps mais bu mu nee suñu classe bu nu ko dégg rek xam nañ ko mais ala kulli xaalin génération la boo xam ni xam naa ni pour ñu amaat du yomb fi ñu toll ci xam-xam fi ñu toll ci jom fi ñu toll ci responsable fi ñu toll ci wàllu liggéey kenn ku nekk ci ñoom cadre nga fa nga nekk muy sa biir kër cadre nga ci sa famille cadre nga barab ba nga nekk di fa liggéey sax cadre nga macha allah kon sunu classe maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara ba tax na ba temps yi ndeysaan ñoom ci seen xel yu rafet yi ñoo ngi génne seen mbokku jullit boo xam ne ndeysaan dañ koy gëj a dégg léeg-léeg ñu ni kat dañ ko war a jëndal téléphone sax ndax ñu di ko dégg ndeysaan masha Allah sunu classe kon maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara mbokk yi li arab di wax na li kulli makaanin maqaalun barab bu nekk ak waxoom ñu nekk ci weeru tedd weeru màgg weeru riche weeru promo waaye lépp it nag sunu borom subhanahu wa taala fonk gum fonk ramadan ak li nekk ci ramadan moo tax ndeysaan mu préparé ko ñaari weer yoo xam ne avant ramadan di ñëw ñaari weer yooyu beneen affaire la weeru bi ñu wax rajab moom rajab mu bari ay ngëneel sunu borom subhanahu wa taala ni rajab moom sahri sama weer la mu ni saabaan bi ci topp weeru Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam mu ni Ramadan bi ci topp nag mooy weeru xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ci biir rajab moom événement yu bari daje ci loo xam ne ci weeru rajab rekk la am amul ci beneen weer bu dul rajab moo tax ba ñu ne rajab mooy weer bi nga xam ni mooy nettoyer ay bàkkaar mooy nettoyer jëmmi doomu aadama ji ba bàkkaar bu mu aman rekk bàkkaar bi deñ kon weer bi ci topp di nekk saabaan mooy weer bi nga xam ne mooy defar sa xol weer bi ci topp après saabaan mooy ramadan ramadan mooy defar sa ruux ndax doomu aadama bi ñett yi la jëmm la xol
ruux mais ruux gi la sunu borom subhanahu wa taala amal affaire moo tax ruux sunu borom moo ko téyel boppam dégg nga ca alquran yasalunaka ani ruux mu ne nee leen min amri rabbi kooku mbiru sunu boroom la subhanahu wa taala ruux nag dafay dund ruux du faatu ma ni ñetti weer yi nag ni nu àndee weer wu nekk am na lu muy def ci nit ki wax naa la rajab boo ko màggalee def ci ay naafila ci woor naafila ci jàng alquran naafila ci zikr naafila ci saraxe naafila ci jëf lu baax bàkkaar yi nga amoon sunu borom subhanahu wa taala daf la koy jéggal léegi nag sa jëmm set na ndax sunu borom subhanahu wa taala du recevoir ku tâche te bàkkaar tâche la bàkkaar salte la tâche la odeur la buy xeeñ ba tax na ñuy bëgg jullit bi mu tuub bala muy faatu ndax bu dewaalee bàkkaar rek bàkkaar kenn du ko duggaale àjjana ci loolu ci mbaaxu sunu borom subhanahu wa taala bëgg gum bëgg seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak bëgg xeetam ñépp dem àjjana parce que moo ko noon fala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda man sa boroom dinaa la jox ba nga kontaan ci kaw loolu ci la ko sunu boroom ubbil ay entre parenthèses yoo xam ni xeetu Seydina Mohamed mën nañ ca jaar pour sauver moo tax mu tànn ca weer bu ñuy wax rajab pour mu nettoyer bàkkaar yi nga xam ne jëmm ji defal na ko waaye boo nettoyer sa yaram ak bàkkaar ba mu set xol bi moom it am na bàkkaar yu muy def Saxbaan ñëw moom it nga góorgóorlu ci weer boobu ñuy wax Saxbaan olof di ko wax baraxlu moom it nga góorgóorlu ca te naafila ya la nga ca man ca koor góorgóorlu ca di ca def lu baax moo xam saraxa la moo xam xalaat bu rafet la sax nga dimbilee ko sa moroomu jullit moo xam ca guddi ga nga jug di naafila mu ni moom Saxbaan mooy nettoyer bàkkaar yi nga xam ne moo nekkan ci xol bi ndax xol mooy nit parce que xol sunu borom subhanahu wa taala ci lay logé bu setul du mën a am foofu place ci loolu nga xam ni xol lañu soxla moom sallallahu alayhi wa sallam def na ci ñaari jàngale benn bi mus nañu rey benn gàtt mu reylu benn gàtt mu ni ki ko doon defar jëlal li gën ca gàtt ba nga indil ma ko kooku dem jël xol bi indi ko mu ni ko sadaxta muy wax nga dëgg ni ko delloo ko bi mu xoolee ba pare mu ne ko waa delloowaat ko kooku delloo ko ñëw toogaat ba ca kanam mu ne ko demaatal nga indil ma la ca gën a bon ca gàtt ba nga indil ma ko ndeysaan mbokk mi dem indiwaat xol bi kon xol mooy li gën a baax waaye it mooy li gën a yées kon xol
mooy nit. dégg nga alxuraan fi na kallaa barraana ala qulubihim, kallaa dama ni bal li am daal raana yàqu na ala qulubihim seen xol ya, yàqu na ci sirk ci bokkaali seen boroom, yàqu na ci ay aqida yoo xam ni jaaduwul. léegi saxbaan nag moom mooy nettoyer sa xol ba sunu boroom mën ci loose. ndax wax nañu ni nee na xajul ci àddina, xajul ci géej, xajul fenn ni waaye nag xaj naa ci xol bu ma gëm, mooy xol bu ma wéetal. moo tax xol ci saxbaan lay nettoyer. kon léegi ñaari moom baax na, sa jëmm set na, amatul benn bàkkaaru zahira, waaye sa xol saxbaan setal na ko ba amatul benn bàkkaaru batiniya, lu mel ni sirk, lu mel ni xasad. léegi nag ramadaan ñëw defar sa ruux nga mën a yéeg ci pays borom bi subhanahu wa taala. moo tax ñetti weer yi gis nga ni nu tegaloo. ba tax na weer yu am solo la. ba ci kaw loolu moom rajab nag mu am ay ngëneel. ma nettali ci benn rekk bala ñuy dem ci thème bi. boo demee li may wax nii dañ ko gis ci benn téere bu ñuy wax durratu naasixiin, muy benn jigéen ay jamono muy jaamu yàlla ci jamono yu nekk, waaye bu nu demee ba weeru rajab ñëw dafay sensé yére yi muy jaamoo yàlla. masalal mu benn mëlfam bu weex, waaye daal ci weeru rajab dina ci jaamoo sunu borom subhanahu wa taala fukki xul huwa allahu ahad ak ñaar di ko barkeeloo ci sunu borom ci weer wi, di ko jaamoo yàlla daf ko ngir jaamoo ko sunu borom ngir wut rek ngir mu borom bi subhanahu wa taala. waaye nag bu daan def ixlaas yooyu mël fam bu weex boobu la daan sol. su ci jaamoo yàlla ba pare lem dugalaat ci armuwaalam. bi ko sunu borom subhanahu wa taala nattoo feebar ñëw mu won doomam def li ñuy wax testament, muy ndénkaane ni ko su ma génnee àddina de yére bi ma daan jaamoo yàlla ci weeru rajab nan ma ko sànge, wala bu ma ko sànge wulit na bokk ca lan may sànge. sunu borom ñëw ak dogalam mu génn àddina. ndeysaan doom jo xam naa ni yaay ji génn àddina jàpp na ko ba tax mu fàtte testament bi ko yaayam dénkan. bi mu génnee àddina ci suba si yendu ji bàmmeelam ndax muy dëggit, parce que alquran ko wax suma amaatuwoo faq la wax. dégg nga fii nga fa la sunu borom subhanahu wa taala istimal moom la jëfandikoo, faq baraho sulleen ko. ku xëy faatu na yendu ji bàmmeelam, waaye ku gontu fanaan it na yendu ji bàmmeelam. ndax néew li gën ci moom gën ci waa néew bi moo ñu teel koo denc, ndax sunu borom loolu la wax bu faatoo rek denc leen ko. bu dee ku baax denc gi moo gën ci moom, ndax fa mu jëm moo gën fi mu jógee. bu dee ku bon fi mu génne àddina baaxul, muy kër geek dëkk beeg yépp, kon ñu gaaw génne ko mooy li gën. moo tax néew moom bu xëyee na yendu ji bàmmeelam, bu dee ngoon na gont fanaani bàmmeelam. xataa Abu Bakar Sadiq sax loolu la dénkaani woon. waaw mu ni fu ma dee rek na ngeen ma gaaw suul. ndeysaan bi soxna si génne àddina
yendu ji bàmmeelam ngoon jot doom ji tëdd rek gént gis yaayam ni ko lan moo tax testament bi ma defan ci yow rempli woo ko. nelawul lu mu xam moom doom ci naka bët set rek mu def ay farataam rek ubbi armoire ba jël mël fa yaayam boobu dem ci cimetière yi daal di ubbi ndeysaan dugg gas ni kat moom donte ni sax sàng nan ba pare waaye mël fa boobu yaayam wax dina fexe ba dugal ko ci biir tomb bi waaye mu dugal loxoom dajul dara dajul néew bi mu jaaxle après mu jooy foofu jooy yu metti ngir lan ndinkaane bi ko yaayam waxan moo ko metti woon mu dégg nag kuy wootee benn baat ci kaw ci cimetière yi ni ko xanaa xamoo nii bépp nit boo xam ni yaa ngi jaamu yàlla di def ay naafila ci weeru rajab moo xam façon naafila bu mu doon ndax lépp lu dul farata naafila la koor bu dul ramadaan naafila la julli bu dul juróomi waxtu yi naafila la saraxe naafila la jàng alxuraan naafila la mu ne ko képp koo xam ne yaa ngi naafila ci weeru rajab boo duggee biir suuf doo fa def benn minute malaaka yi ñoo lay jël doo nekk ci biir suuf doo yëg tàngaayu suuf doo yëg xataayu suuf doo yëg yaatuwaayu suuf yow daal bu nu lay yor rek ci loxoy malaaka yi ngay teere ñoo lay jël yéegal la ndeysaan pour wax la benn boobu ci weeru rajab bii nu nekk ba kenn ku nekk nga profité ci façon jàmm yàlla bu nekk waaye moom weeru rajab boobu am beneen xéwal bu ci ñëw boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko xéwal ak xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ndeysaan tukki bi nga xam ni tukki woon na ko moom Seydina Muhammad ci sunu borom subhanahu wa taala te li ci gën a yéeme mooy tukki bi dafa dem ci guddi gi ñëwaat ci guddi gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama sunu borom recevoir na ko alquran moo nu ko nettali donte sayyidatuna Aïsa sunu yaay Aïcha radiyallahu anha jot na ci jàppante sax ak Omar ibnu Xattaab ci nan ndax weddiwul dem gi moom yaay Aïcha mais dafa wax ni mais guddi altine googu ngeen wax ni ci la yonent bi tukki woon mu ni guddi googu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama néeg la ayawaan te ni nu tëddee ba fajar man sentiruma fu mu yëngoo walla fu mu génnee moom yaay Aysa loolu la wax Seydina Omar ibnu Xattaab ni ko du ni yow la yàlla yónni sinon sunu borom subhanahu wa taala du buy jëflanteeg yonent bi daf lay laaj ndigal wala yow danga ko war a yëg ma jox la ci benn exemple masalan rek bala may jël soit ci kii bi même yow boo tëddee nag sa soxna sa directeur di la woo wala sa chef ndax day yëgal soxna si ni ko kat sa borom kër gi daa war a liggéey si suba wala nangam kon liggéey bi ngay liggéey ca bureau ba yaag sa DC kooku yow la concerné ak DC bi mais soxna si moom concerné wu ko waaye sunu borom it li muy seq ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad la amal affaire ndax yónniwul yaay Aysa Seydina Muhammad la yónni te bi muy recevoir yaay Aysa nga fi mais recevoiru ko Seydina Muhammad la recevoir ñaar nag moo am ci tukki bi
ndax alquran a ko wax te fa bi ay xadisin ba'duhu yu'minun après alquran lan ngay gëm beneen wax ngay gëm bu bokkut ak alquran ñii ni jëmm ji moo dem ñenn ñi déedéet ruux gi moo dem waaye dem gi moom ala kulli xaalin am na ndax alquran moo ko nettali kooku nga xam ni mën na am lu ne ci sunu boroom subhanahu wa taala ndax niveau alquran ñëw ni kat tukki bi am na de Seydina Muhammad dem na départ Makka première étape bam fi mu njëkk a def escale Jérusalem la ndax lu alquran nettali la ba mu fa jógee jaar na première asamaan jógee na fa jaar deuxième asamaan ak la fa xew troisième asamaan ba septième asamaan mu continuer ay malakut ay jabarut ba ila sidratil muntaha ba ni ko alquran inde yaa ngi koy dégg maa kazaba weddiwul fu aadama raa xolu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu gis te yëg ko xol bi weddiwu ko mooy gis na ko kon tukki gi moom ala kulli xaalin alquran saxal na ko am na muy jóge na Màkka dem li jaaxal ñenn ñi nag ba mënuñu ko nangu naka lay demee ci guddi gi ñëwaat ci guddi gi ndax diggante suuf ak première asamaan doxub juróomi téeméeri at la diggante première asamaan ak deuxième asamaan doxub juróomi téeméeri at la loolu moo jaaxal ñenn ñi nga xam ni seen xel la ni jëfandikoo ku ci mel ni Abu Lahab ndax même bi tukki bi amee yàlla daf ko ni nettali ko moo tax teraanga nga nettali ko say bañ dara nekku ci fa amma bi nihmati rabbika fa hadis teraanga ji la sunu borom defal xewal gi la sunu borom defal ñépp bëgg ko te mënuñu ko am ndax am nañu ko demandé mais rasulullahi moom demandé wu ko yàlla toog ba mu neex ko rek mu ni ko invité naa la te mi ngi ñëw mais Omar kii Abu Lahab weddi gi mu ko weddi ci xel la ko tegu ko ci xam-xam bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ñëw affaire bi di circuler ci biir Màkka ñépp di ko wax moom mu woolu rasulullahi laaj ko ni ko yow yaa wax ni deman nga asamaan seeti sa borom mu ne ko wii mu ne ko man li ma lay laaj rek dama bëgg nga yëkkati sa tànku droite sallallahu alayhi wa sallam yëkkati tànku droite am mu ne ko yëkkati wattal tànku gauche bi mu ne ko su ma ko yëkkatee damay daanu mu ne ko yow munoo taxaw ci jaww ji kon lan moo la yóbbu nga dem ci yàlla ni ko li may wax nga nii xoolal li mu wax ci xel la ko teg ndax dafa koo yëkkati woon tànku droite am mu yëkkati tànku droite bi ci kaw mu ne ko yëkkatil bu gauche bi mu yëkkati bu gauche bi teg bu droite mu ne ko déedéet amoo droite teg droite bi ñaar yëpp ngay yëkkati ñu taxawandoo mu ne ko munuma loolu mu ne ko lii moo tax demoo am na ci ñoo xam ne li leen ci jaaxal ba sax ñu weddi ko bi mu xëyee dafa war mbaam ñu ni nag ku amul moyen bay war mbaam naka nga mën a demee seeti sunu borom waaye daal alxuraan ñëw baax da auzu billahi mina seytaan rajim yàlla mooy wax de subhaana tudd naa selluk subhaana tudd naa màggaayuk allasi buur bi nga xam ni asra riñaane na riñaan mooy tukkib guddi ñu ne kan la riñaane mu ni bi abdihi jaamam ba kan la seydina muhammad fan la ko riñaane min masjidil xaraam yi nee na mu jóge màkka masjidil xaraam mooy kaaba ka
mu ne ko fan la ko yóbbu mu ne ila masjidil aqsa mu dem ci deuxième jàkka ji nga xam ne mooy deuxième jàkka ji mujj ji tabax ci àddina muy Jérusalem. bi mu déparé Màkka Jérusalem la jëkk a def escale. mu ne masjidul aqsa allasi nag place boobu nga xam ni baarak naa barkeel naa xawlahu la ko wër. xam nga lii waxu sunu boroom la yàlla ni maa jële Seydina Muhammad Màkka yóbbu ko Jérusalem mu départ waat Jérusalem war a yéeg nag. mais tukki bi nan la demee moom la lay ñëwal kon alxuraan saxal na ni dem gi am na mais yoon bi nan la lan moo ko yóbbu bi muy dem kan la àndal ndax sunu borom subhaanahu wa taala moo ko jël si jàpp ci loxo bi wala déet wala ndax alburax jibril dafa ànd ak moom wala moom la lay nettali mu ne an ibnu abbas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ibnu abbas mooy nettali ni kat jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu wax ko ni ko guddi altine ci weeru rajab tolloog 27e jour ci bi ma yàlla yónnee ba ca 8e année ba muy amul xusni am na ñu wax ni année bi nag am na werante am na ñi ne fukkeel bi la ñenn ñi ne kat juróom-ñetteel bi la ñenn ñi juróom-ñeenteel ñenn ñi juróom-ñaareel mais téere bii di Isra wal Mi'raj moom 8e année bi la indi ndax histoire mooy demee noonu mu ni boobu kat fekk na ma kër ku ñu wax Umu Haan te Umu Haan doom la ci Abi Taalib ndax Abu Taalib moo yoroon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi maamam génnee àddina Umu Haan nag sirnoo la turam dëgg-dëgg mooy Faaqita yonent bi di nettalee Ibnu Abbas ne ko jamono yooyu maa ngi ànd ak sama ndoom di sama caat di Fatima booba Fatima mi nga am 9 ans duggagul ci néegu sëy lu tax ñu ne duggagul ci néegu sëy ndax Sayyidatuna Fatima Medina lañ ko mayee te tukki bi muy am booba sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dëkk Màkka mu ni bi ma àndeek Fatima nag ñu dem kër Umu Haan nekk foofa ci biir saal bi ni toog ak Umu Haan mu toog yaay Fatima toog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog nee na fi ni toog di waxtaan lan dégg benn buur wi mu ni buur wi bi ndeysaan mu xum lool mais Seydina Muhammad ca dal ga ak la nekk ca moom muy yar bi su ma tuddee yar bet mooy comme que moom jàngalekat la woon te moo ni adaba nii rabbi te yàllaa ko indi def ko modèle ñuy jële ci moom dañul kumpa dem di ko xooli Sayyidatuna Faaqita moom it bougéwul fi mu nekk mais yaay Fatima comme que ndaw la mu génn taxaw ci buntu saal bi aj rido bi waaye moom bi mu ajee rido bi bëtam tege na ci loo xam ni musu koo gis
mu ni gis na jënn jëmm joo xam ni mi nga am ñaari el ay laaf benn bi mi ngi côté penk benn bi mi ngi côté sowu nee na jëmm jënn mi ngi ko gis mu mel ni dafa muuroo ay morso yu weex ay sér yu weex mu ni waaye elam yooyu laaf yi de dafa verte nee na ci bopp bi moom jëmm jooju ma gis mi ngi am benn mbaxana nee na ci jëb bi moom jëmm jooju ma gis ñoo ngi ci bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nee na ma ni ko jàkk di ko xool ba ci yàgg ma takk sama fit man Fatima nee na fa xaalat Fatima ni ko ma turiidu mooy lan mooy sa soxla loo bëgg ba tax nga taxaw fii ci bunt bi nee na jëmm jooju mu taxawoon ci bunt bi comme que Sayyidatuna Fatima laaj na ko ni ko loo fi wut lan mooy sa yitte laaju ko yow yaay kan de da ko laaj rek lan nga bëgg lu tax nga ñëw ci bunt bi jëmm ja tontu ko ni ko uridu muhammadan man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom laa soxla bi mu waxee loolu rek Fatima ci bunt bi mu taxawal mu delluwaat dugg ci biir néeg bi fa rajaat Fatima wa daxalat ala rasulillah Fatima tourné na duggaat ci biir néeg bi dem ci waajuram woowu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa qaalat ma ngi koy wax moom bu Fatima ni ko yaa abati ey yow sama papa bil baa bi sax sunde bunt bi de gis naa ci génn jëmm joo xam ni musuma gis jëmm ju mel nii baa juddoo ba léegi musuma gis jëmm ju mel nii waaye nag li ma jaaxal ci jëmm ji mooy laaj naa ko yow yaay kan ak lan nga soxla mu ni ma uridu muhammadan nee na dani ko uridu muhammadan muhammad laa soxla ndeysaan jëmm ji bi mu waxee loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóge fi mu toogan daal di génn si nee na fa xaraja nabi sallallahu alayhi wa sallam falamma ra'aahu ba mu ko gisee rek fa iza bihi jibrilu alayhi salaam mu xam ni kat kii jibril la ndax comme que c'est pas la première fois jibril ñëw ci moom Sayyidatuna Fatima moom bi mu ko gisee xamu ko mais Seydina Muhammad bi mu ko gisee xam na ni kii jibril la fa qaala salaatu wa salaam aleyk yaa xabibal xaq ay yow soppeb dëgg bi wa yaa sayyidil xaq xalq sangum mbindee fi dégg nga ko de bi yonent bi nee tag rek jibril daf ko nuyu ni ko soppe bu dëggu bi te dëggal te yor dëgg ndax lislaam dëgg la alxuraan dëgg la Seydina Muhammad dëgg la te dëggal la bi mu waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam fay ko nuyu ba pare fa xultu nee na yonent bi nee na mani ko yaa aqi jibril ay sama mbokk mi di jibril a waxyun nazala am waadun xadara am amrun xadasa ne ko waa jibril ñett yi ma lay wax ban moo tax nga déparé te sunu boroom subhanahu wa taala ñëw fii ndax da nga indi wax yu wala déet wala ban xew-xew am ak lan moo waral nga wàcc fii wala nga am rendez-vous jibril tontu ko fa xaal ni ko yaa xabibi ey yow sama soppe bi xum jugal wal bi siyaabaka nga sañse wasakana xalbaka nga dalal sa xel na nga kontaan na nga bég fii haadihi leylati ci guddi gii tey guddi tey gii tunnaaji rabbaka sunu boroom daf la invité am na lenn lu ngeen war a waxtaane
yonent bi ñu siggee di ko xool mu ne ko sa borom mu ma lay wax nag àll si mooy ki nga xam ne laa taxusuhu sinnatun mais jëlul gëmmentu sax bay nelaw. léegi nag sallallahu alayhi wa sallam war a préparer nag pour dem yoon wi naka la demee nag ak lan moo yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leçon jeexul leen aman ci waxtu wi moo jeex ñoo ngi lay jox dig daje ajuma bii di ñëw insha allahu den la wax yoon bi muy dem yonent bi naka la lan moo ko yóbbu ak fi mu def escale lan moo fa xew ba mu jaaree première asamaan lan moo fi xew deuxième asamaan lan moo fi xew ak naka la bi mu àggee ci borom bi subhanahu wa taala lan moo fi xew kooku mooy kan mooy ki sunu borom subhanahu wa taala dox ni maa dalla réerul maa dalla sànkuwul maa dalla du énorsa saaxibukum kii ma leen booleel yéen waa Màkka wa maa xawaata bewul kooku mooy rasulullahi ñoo ngi lay dox dig daje ba beneen àjjuma mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat di leen ma sow coono lu jub ci sunu boroom la lu dul noonu mata di doomu aadama la jub sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg mooy mu jub mais doomu aadama sunu boroom subhanahu wa taala da ko bind ak mata di ba bu soloo mata di ga da cay feeñ bu waxee mata di ga da cay feeñ bu jëfee mata di ga da cay feeñ ndax nit matul ki mat mooy sunu borom subhanahu wa taala kon daal lu jub ci sunu borom la ñu ngi leen jox dig daje ba beneen àjjuma waaye nag ñu nuyu rek mbokku jullit yi jàkkaarloo ba nag ñun dinu seetaan di dem fu mel ni Suisse di nuyu suñu jigéen muy Mariama Mentey ca Suisse Mariama ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di nuyu waa sa mbokki kay dugg yëpp nag ak mbokki Suisse nga nekkal bu nu fa jógee moom it di dem ba Ouest Foire di nuyu sunu yaayu bopp mooy yaa Adja Jeynaba Sow ndeysaan dëkk Ouest Foire di ko bëgg diine di ko bëgg xam-xam di ko sell di taalibe Seex pire pour cent nag ndeysaan yaa Adja Jeynaba maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay waaye noonu la ñuy def it di nuyu Assane Jaxate ca Wakaam monument di kenn ci ñun koo xam ne turam rek képp kuy seetaan émission bi miin nga Assane lu waral loolu nag dañu wax ne koo ni xaw ma ni ma koy def nim la defa tax xamoo noo koy def Assane nim nu defa tax ba xamul noonu koy def xanaa di ko ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yan nag ko yàlla defal ko njabootam te defal ko képp ku ko yéene mbokk yi in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah